Rasul karama qalbi bil ibtidaay Cheikh Ahmadou Bamba nee na xadraama defar na xal bi sama xol bil ibtidaay ci may roy sunna si yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam moo tax nee na buur boobu de sunu ba subhanahu wa taala day ñeel na ko samay cant man Cheikh Ahmadou Bamba mboolem mi loxo ci kaw ñu màggal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee na dinaa ko sant ci sant boo xam ne du ànd ak wedd mukk man Cheikh Ahmadou Bamba xale bi ko laajee ne ko ku lay dimbale mu ne man ki may dimbale mooy sunu borom subhanahu wa taala wax woon na fii mel ko fi daa yi nee na mooy ki may dimbale te sama jot ci moom lay bàyyee ko moom yàlla sunu borom subhanahu wa taala nee na moom lay sant de moom yàlla mi nga xam moo sàkk jaam ñi moom lay sant man Cheikh Ahmadou Bamba te nee na du ma ko jaawale mukk te du ma ko wéddi moom mi nga xamante ni moo bind jaam ñi mooy ki nga xamante ni day moo may dimbalee ci sama jot sama xéewal samay bénéfice ci moom lay bàyyee ko moom yàlla ñeel na ko sama jege moom yàlla tur la ak tumburanke ñeel na ko it nee na ñeel na ko sama waxante ak moom ma xam di daay ànd ko nga gindeeku ko nee na moo may gindi moom la ñeel samay ngërëm moom la ñeel sama takk yi di ma waaxibul naa fi moom la ñeel sama wéer du ma wéeru kenn ku dul ci yàlla moom yow yaay ki may saafara yow yàlla yow yaay ki may aar yow yàlla nee na walis képp ko xamante day yàq jëf nee na yow yaa may aar yow sunu borom subhanahu wa taala loolu la ko ci kaw ñu màggal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul day ñaanal jullit ñi dana wax yow yàlla yàlla nga faj yàlla nga wàccee sax mbalaan ak sutura ci wala jullit ñi waaye bu ci yem yow yàlla yàlla na nga yëwanal sama mbir man Cheikh Ahmadou Bamba waaye kasu xulóor yi nee na nga bëri sama yiwutulu ak càggante man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yàlla yow mi nga xamante ni yaay wuyu ñaanu képp ko xamante na sax wuyu ñaanu nee na ko yow yàlla yow yaa waxal yow mi nga xamante da ngay wuyu ñaanu képp ko xamante ni dana sàkk nga wuyu ñaanam yow yàlla lépp yàlla na nga may lii mu ñeel ma man Cheikh Ahmadou nee na yow yàlla yàlla na nga may ak wuyu ñaan fii sa nit ci woo yi nga xam ne moom laa lay woo man Cheikh Ahmadou nee na ko yow yàlla woo naa la yow borom taar gi yow laay waxal day jàll jàlloo yow mii borom taar gi yow mii borom màgg gi laay waxal yow yàlla yow mi nga xam ne yaa méngoo mbir julit ñëpp yàlla na nga sell samay may man Cheikhul Khadim daal di wax jàkkaarloo ko yàlla ne ko yow yàlla borom wét gi yow laay waxal yow sunu borom subhanahu wa taala naa ne ko yow yàlla yow mii borom tab gi yow mii amal mbindeef yow yaay waxal yow sunu borom subhanahu wa taala daal di ko yow yàlla yàlla na nga nekk di ma ñeel ci ak tab boo xamante du am fu ma yem jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daal di yow yàlla yàlla nga sellal sama gi yëpp jëkk yow sunu borom subhanahu wa taala te xoolal nee na yi gi may jéem di jëm sunu borom subhanahu wa taala bu mu ànd ak mu càggante daal di ko yow yàlla yàlla na nga nekk di may jox sama pajuk aajo yàlla na nga leeral sama lambay man Cheikhul Khadim mboolem mi yëkkati leen seen loxo ngeen ne jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul day ñaan borom ne ko yow yàlla yàlla moo may jàng alxuraan ci guddi ci bëccëg yi waaye nee na jàng boobu day na ànd ak neexutam njàng ko man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee na ko yow yàlla yàlla nag ma may aku ràññee boo xamante ni ñu ngi jàng alxuraanu karim nee na yàlla na nga sellal sama melo man Cheikh Ahmadou Bamba bu la ci xaali ci lu may tukki di dem fenn waay kii moo baax kii moo borom mbooloo mi loxo ci kaw ñu màggal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee na yow yàlla yàlla na nga gindi sama njaboot ñuy gindee ko ci man te buñ namu fenn bay dem ci keneen te bu ñu jooy bu ñu tumburanke aslax yàlla nga sellal sama melo man Cheikh Ahmadou Bamba bi la ci xaali ci lu ak tumburanke te yow yàlla day na nga gindee samay ñoñ ñii gindee ko ci man yow yàlla yàlla nag ma defal sama njëriñ yàlla nga aaral sama wàll man Cheikhul Khadim waaw yow yàlla yàlla nga nekkal samay wet man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yàlla nga taaral samay lambay man Cheikh Ahmadou Bamba waaye bu ci yem de yàlla ma fegal iblis bi nga xamante mooy waraakoon bi waaye bu ci yem yow yàlla yàlla ma fegal ak waru man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu waaye mbooloo mi loxo ci kaw ñu màggal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee na nag ma may ak ndimbal ànd koog nag ak dëgërlu ak sukkandiku man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee na yow yàlla ma may ay may yu dijjee dijji waaye bu jëlee yàlla nag ma dolli ak mag man Cheikh Ahmadou Bamba waaye yow mi nga xamante ni ëppalante nga ku mën a dem
yàlla wala ñu lay bokkaale yow yàlla yow yàlla nga ma may akum njub man Cheikh Ahmadou Bamba waaye yow yàlla ma matal ay addi di ma jox man Cheikhul Khadim nee na mu ñeel ma ci ay ngërëm ci loo xamante ni day du am ak jàmbat man Cheikh Ahmadou Bamba yaa xëy na moom ni yow mi aji géej ak yow yàlla yow yàlla mi nga xamante ni di nga doy loo sa jàmm la sotti ay xewal waaw waay kii moo baax kii moo gore nee na ko yow yàlla yow la ñeel sama tagg bii ma lay tagg ci Mawahibou Nafi nee na ko yow yàlla yow la ñeel sama cant gi ma lay cant man Cheikh Ahmadou Bamba